بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقوني يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. mbokk sant yàlla wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak jëmmam di leen ndokkeel ci iid ju màgg ji ñu tàmbali démb di ñaan yàlla nangu ñu jaamu yàlla nañu bokk ci mbooloom déwén na te weesu déwén ci at yu bare bare waaye yàlla nañu yàlla nangul yàlla ci yàlla fay yaay yëpp di santaat yàlla dajeek mbooloo mi suñu njëriñ misaal kenn am baabul xadarati waaye baabu daaru muhibbin damay bañ sax léegi rek xam nga gars yi moom léegi loo wax rek ñu coupé la ko incha allah ma tuddee naa imaam baabu kër mu dimbali ba baabul xadarati si daal si mooy baabul xadara baabu daaru muhibbin rafetal ko lool nag li bàyyi su lay wax léegi rek nuyu ay rakam Cheikh Alhaji Omar ba mu ngi nii jógee ba Medina Baye Cheikh Alhaji Moaz ibn Ali Ba al imam naka noonu Cheikh Moustapha Bichirou Ba al imam di nuyu monsieur le maire El Hadji Aliou Diané di ko ñaanal yàlla dolli ko tawfiq nuyu mboolem muqaddam yi soppe yi ak taalibe yi ay nuyu wàcc laa ne incha allah daama ngi ne le ànd ak muqaddam Cheikh Omar Wilane nuyu suñu gan ñu tëdd ñii ak si léegi suñu ndey joor ndokkeel suñu bopp Aliou Ndaw ñu jógee ca Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane nga xam ne am na ñu ne wax na ne bu nit ñi xamoon li ci sama zaawiya bi la atawha walaw habwan bu ñu xamoon li ci sama zaawiya bi même bu ñuy darmu sax dinañ darmu wala raam ñëw fi mu lay ndokkeel ñaan yàlla mu ziar bi maa ngi nuyu waa presse bi suñu soppee Mbaye Thiam borom fay bi Tijaan yi nga ànd ak rakam nuyu Mbaye Cissé nga xam ne ministre de la communication bu gouvernement Daarul Muhibbin bu ma kenn daggal loolu yi dem na ko sos nañu dañu bëgg a kii nguur gi suñu nguur gi laa wax nuyu suñu jarbaat Haj Malick Wilane ak ñi ñu àndal ñëpp Mame Goor Wilane ñi nga xam ne mooy filmé waa TFM dem mu nekkoon na ñun ci xew-xew bi wax bi gàtt rek mooy keroog bi ma déggee sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mahi
ne man Mahi may naa sama bopp Sénégal gannaaw wax ju bari te El Hadj Aliou Diané wax na ci ne moom nit insaaniya lay waxal ma ne keroog bu ma amoon kattanu taalibe Baay yi ci adduna bi yëpp ku nekk ma daggal la billet avion wala bateau wala saxaar wala paasu oto wala jakarta wala fas wala mbaam xaw ma nag ci ban bayal la ñu dajee ma ne su ma ko mënoon keroog ñëpp dinaa leen dajale man ma jiite leen ne leen nañ dem fu sëriñ bi nekk bu ñu agsee su ma ne bismillah alhamdulilah sallallahu ala rasulillah sëriñ bi Cheikh Mamadou Mahi ñu ngi lay ziara mbooloo mii yëpp li ñu indi mooy may nañ la suñ bopp wasalaamaaleykum wa rahmatullah su ma amoon capacité boobu keroog bi ma déggee discours boobu taalibe bàyyi ba ca na góor ni Karabaax ak bi ci war xoox bële ca Kuntu Góorlu ak bële ca Granada ak li ci digg su ma ko mënoon a dajale keroog ñëpp ma ne nag xaw ma ci ban bayal lay doon boobu moom xam naa ne moom dañoo ñëw rek toog rek ma ne ko sëriñ bi li ñuy indi mooy ñun ñi ñëpp de may nañ la suñ bopp wasalaam loolu nag lu yaatu la ba léegi mooy dellu si waat ci ne oustaz mu ne mosut koo dal mu mébét bàyyi mel ni kenn dañoo war rek di mébét ñëpp wax li sëriñ bi wax ñëpp mel ne xalifa bi système boo ci bokkee système laa koy tuddee sax xaliik bàyyil baatu fayda wala baatu tariqa waaye système nit faw al insaan ijtimaiyun bi tabahi maa ngi ciy waxtaan ak Baye Mahmoud léegi rek ñu koy nuyu bu baax moom Cheikh Mouhamadul Ali ñëw nañ fi ci suba boo tànnee dara ci biir système dund ci système boobu danga ko war a aar te système booba mooy bopp bi mooy lépp yow man daal kulla unaasin bi imaamihim xam nga yu ci bëri sëriñ bi wax ba pare ñu ne sëriñ bi daal ñi ci peggam liñ koy maanaam duñ koy kii nangam man daf may jaaxal yow man daf may jaaxal man dama foogoon ne sëriñ bi bu waxee rek Cheikh Mouhamadul Mahi dangaa war a mébét adduna bi yëpp wax li mu wax adduna bi yëpp wax li mu wax walhamdulillahi ma ne nitu jàmm keroog bam ne auzu billahi ma toppanteeg ñoom bu kenn xeex bu kenn mer ma ne ndaw ku bari jàmm ndax am na ñu xam ne fan yooyu añuñ reeruñu naqar gi doon na leen te parce que mënuñ koo faj doon nañ am naqar ba dee waaye man kenn laa ci ba mu ne kii leen man ci la bàyyi yëpp waaye mbooloo mi ma ne baatab ñun ñëpp waroon nañ dem na ko sëñ bi may nañ la suñ bopp na ci ku nekk bàyyi xel jox nañ la suñ bopp na ci ku nekk bàyyi xel te moom bu ne may na boppam Sénégal dëgg la de xam ne adduna lépp te mën naa ci wax li ngeen ci mën a wax ñëpp bëgg bu jëm ci moom mu mel ni bu lu xew rek bu ñuy julli jumaa ñëw bés ci pegg Aliou Ndaw mii sa jaadaam lal te ne allahu akbar ci karo bi te ko xam ne boo yëngoo lu bari ci àdduna bi yëngu boo yëngoo lu bari yëngu wallahi bu gouvernement mondial amoon parti politique bay gagné parti Al-Fayda lay tudd Al-Fayda Tijaaniyya Ibrahima ndax yéen a nekk partout dans le monde bu gouvernement ñooy dañuy président te président Macky Sall sax wax na lu mel noonu bis ci kaw lax cérémonie officielle gàmmu waaye sëriñ baa ngi na tekk rek ci mbubb ma woyof ma ca mbaaram ñax ma foofu lay jaaree sax barki de moo jaay rek ñu ànd fa mën a Cheikh Alaaji Saalu Ndaw sàkku ci moom wër si taalibe yi fii ci sañ ci Galngone balaa ñuy pare rek mu ne ma lakum maa turiiduuna nu ngeen ko bëggee rek noonu laa koy defee moo tax alxames jii moo ñu jiite si takkusaan fii ci sañ ci Galngone xanaa loolu moom jarul sax ma ne bu ma koy waxee na ñëpp ñëw dana ko jar dana jar ma ne jigéen ñi góor ñi alxames jii di ñëw nii le 27 sëriñ bi moo ñu day ñëw sax ci Galngone dana jar ma ne ñëw leen dana ko jar
yaakaaruma ko jëmmi xam-xam jëmmi njëriñ wax naa sax benn waaye ma ne ko ñëw nii sax day wuute yu bari ndax gis naa ñu commencé ruuj ma ne ruuj mu gaaw ren gis naa ko ci ndugub lu gaaw gis naa ko ren mooy ñëwal jàkkaarloog sëriñ bi rek mébét mbaam yi nga bëgg wala oto yi nga bëgg ma ne ci ndugub li gën a gaaw ren man sama wax xam ne yooyu bokk ci waaye sama xaatir moo ma ko jox parce que biñ koy wax bis bi kañ nii lii dafa làkk ci arab mu ne Cheikh Ibrahim mu ne lakum maa turiduuna xam nga lakum maa turiduuna mooy bis bi ngeen bëgg ak heure bi ngeen bëgg mooy firi mi ci gën a gàtt wax leen ma ko ma ñëw ci bañ ñëwee ba agsi ma ne man nag mbir mi dégg la xam nga lu ma ci déggee lakum mooy ñaar na leen maa turiduuna lépp lu ngeen bëgg man sama programme yaag problème yaag yëpp mu indi ko dugal ko ci lakum maa turiduuna maa jooja ma ne ndaw maa ju rëy ndaw maa ju yaatu loo ci dugal rek mu dugal ci loo ko yenn attan na ko kon mooy noonu ñu ñaan yàlla nag yàlla may ko kàttan mu ñëw ak jàmm mu fekk ñu ci jàmm yàlla jox ñu suñuy càkkutéef wallahi la daloon xale ba dalul may ci sëriñ bi ci xalifa bi ku ma dajeel rek bëggoon naa nga mel ni moom ci suufee ci wàcce boppam ci jox nit ñi ci effacé wu ci wax ak nit ñi bopp yi ñu ubbeeku yàlla na yàlla sàmmal ñu ko kon le 27 alxames la muy noonu man shaa falyaati wa man shaa falyaati comme neex na ñëw comme neexut na ñëw kon ba def ne woon yàlla bu la neexee nga dundal ma bu la naqadee it nga dundal ma maa ngi leen di ndokkeel bu baax li ci tegee rek mooy ñaari mbaat la mooy waajal tool yi dem ruuti waajal jur gi seet machine nji yi ak machine mbay yi xoolaat jiw yi ngeen dencoon waaye bu kenn xëccoo ci genn fala wala ñaari fala loolu dugg na ko sama tool bàyyi ko ko mooy na yow jëlal fala rek fa yàlla lu nit xëccoo yow rek bàyyi ko dafa dugg sama tool ba ko bàyyi ko fala yi bu kenn xëccoo ci jubloo xëccoo lay jubloo fa yàlla bu kenn afaraytum maa tazra'uun a antum tazra'uun am nahnu zaari'uun yàlla mooy bay ji lool mu yaatu lool set lool naat lool bon lool doo ci man dara dara rek nga ci dul man sa sëriñ bi ci man dara am nahnu zaari'uun ñooy bay bu kenn xëccoo tool sama tool bay sama tool lii ba ko incha allah baabu fekk naa ay yoon fii ñu bari fekkee nañ nit ñëw am na ku nekk ci mbooloo mi am na ku nekk ci mbooloo mi fii ak bi bay si lay mii di wax bu mu ñëwee ne ko bàyyi laaj yi sama bay sama tool kii yi nangam bàyyi laaj ne ko bàyyee ko ko mu ci mbooloo mi mu ngi may dégg bàyyee ko ko mu ngeen di jooy bàyyee ko ko bi bay si lay di wax sax mu ko nett bi ndax góor gi daf ne boobu président communautaire la ñuy wax ne ko bu xëyee suba noo président communautaire ak borom ak ay seede ak peinture bu weex fu ko neex ci sama tool bi fu mu taxaw rek ba fu sama tool yi yem rek fu mu peinture rek moo ko moom fu mu peinture rek moo ko moom baabu yaa ma sax keroog yaramam tàng dina ko bàyyi lii baaw góor dina ko baabu toogal rek bu xëyee ne ko tool yi wax sama tool lu mu ci bëgg rek na ànd ak président communautaire ndax man alaaji baabu maa war a wutal ñëpp fuñ bay te wallaahi ñu waxtaan ko ngir lii déedéet billaahi bu waaj a xew bu waaj a xew waaj na xëy na bi yàgg ba léegi la gisatu dem na dem leen waajal leen tool yi yal na yàlla bayal bi waaye nañ jël ci tool yi bay yi njaboot gi nañ leen yóbbu ñu dem bay yi
waaye mbay it day bokk ci ndugub li gën a rëy yërëm jur gi leen jox ñuy lekk leen yërëm waaye dafa bokk ci ndugub it bay bu mu la teree jaamu yàlla mu la teree jaamu yàlla ndax dafa am lu xam ne moom yàlla garanti la la ko fi samaa'i rizqukum wa maa tu'aduun fa rabbi samaa'i wal ardi innahu la haqq jaamu yàlla julli jotee taxawal nga jàpp ba amul nga ci juróomi minute nga continuer julli ji ci ndugub la ba ca topp mooy ay gërëm bu baax comité bi nga xam ne ñoom la dénkoon liggéeyu Taïba Niassène bi te mooy li monsieur le maire wax léegi ne ba mu gisee agence des travaux des grands travaux de la Fayda te grands travaux yooyu dafa day wër adduna bi lu mel noonu ñu xóoti woon ci rek këru Taïba Niassène bi dénk ko suñu mbokk Moustapha Bachirou ànd ceeg mbokk yu baax imaam Alhaji Maas Malick ak muxaddam yëpp soppe ñu def ci liggéey bu mucc ayib sori nañ ci lool ma gërëm ci ñëpp ndax lu ko jot mu dëgg yàlla loolu la ci yàlla def lu ko jot loolu la ci yàlla def maa ngi ciy gërëm ñëpp sumb yëpp dana yegg Modou Daraame ca Dakar tey daf maa woo boori tisbaar ne ma sëriñ bi ma ak naam loolu la ma wax su ma doon dama incha allah sama kàddante loolu ci nekk ne ma bëgg naa tey damaa gëj a gént sama maam Alaaji Baaw ba te démb gis naa ko moom ak Baye Amat Ba mu ne ma damay yeewu fajar sama yaram neexul kontaan ma ma dellu tëddaat ca saal ba mu ne gis leen ñoom ñaar mu ne ma ci gént gi nag may jooy jooy yu métti tey mu ne may jooy jooy yu métti ma tontu ko ma ne ko li muy firi mooy sa maam Alaaji Baaw ba dafa waxoon ne sama gannaaw dana gën a yaatu dana gën a neex dana gën a yomb dana dox waaye bu keroog yéen ni ngeen jub ma ne ko yow moom na la wóor ne di nga gis ndax ni maam dikk leen seet ci 2023 bi ma ne sax du ma ko yemale foofa ma ne daawul waxi biir yëpp lakkum maa turiiduuna jooju sëriñ bi wax bi ma Modou Daraame di wax am na ku toog dina firi gént même chose mu ngi toog moom mu ngi toog kenn la woon sax ci moom tey ku ñëwoon di ma wax ak gént at naa sakkal la ah déedéet donc loolu daal ci saal la ñëw dina ci biir néeg bi la ko fekk alaa ko yàlla dina ñëw ci sama keneen yi Dakar di woote téléphone dama arrêté wax ji kooku di ma nett ci gént kee woo ma ci Dakar ma ne satellite bu doy waar ci foofu lay duggee di gërëm njaboot yi keroog bi ñu wootee pour taxawal télévision Medina Baye nga xam ne sëriñ bi Cheikh Mahi ci boppam moo jël bi bind baatu télé ah Medina Baye TV te nit ñi nañ dem minuit dama ñetti nit woo ñetti jaam yàlla ne man ndax di nga dem 41 ma ne waaw mën na nekk waaye boobu maa ngi naan comme man sëriñu kookoo laa ma ne Grand Théâtre moom xëy na sëriñu Ndakaar yi ñoo moom wéeru ñetti nit woo ma ba léegi satellite bi rek alaa ñoo ma doon ñu ci la bokk anam sax mu ngi nii dama yow mënoo ñàkk dem mu ne ma suba te waxuma ko sax xaw ma sax boobu moom moo toog rek message minuit wala passé na dama faw nga dem Grand Théâtre keneen woo ma minuit maa raw janaxu jàkk dépassu dog bu ñu war a dogee ci suba ga barke Baye Niass nekkutoon sama pos billaahi nekkutoon sama pos minuit ma tëdd fay nag suma fay dem du ma demee loxoy neen ma ne bàyyi de waxoon na Maam Alaaji Saalum Maam Alaaji Maas ne leen problème bu dee ma réglé la wa qaddimu himmata cheikhikum teewlu leen nag seen yi tey sëriñ teewlu
man yàlla bëgg naa dem te bëggal su may dem Daarul Muhibina bëgg naa dem demin bu njëkk bi may dem midi 1 million xobbet lemet muy sama poche kenn ci mbooloo mi Pape Diagne ma wax ko bañ demee waxuma kenn dara nag ba pare mu ñëw na sëriñ bi kaay Pape Diagne maa ngi wax ñëpp dañ ma dégg dina ma dégg ci réseau yi mu ne ma bu fekkee da ngay ñam xaalis di ñu ko nëbbu wax ñu ko maanaam ci yéen ñi laa koy ñëngoo bikum yéen ñi su ma dogu woon it fii ma toog nii wal quraanil aziim wa rabbil kaaba huwa allazi nafsi bi yadihi balaa suba ci nit yi 10 millions mu mat billaahi du lu may du awma jeey bul xëy bi ñënguwuma xaalis ca Dakar nag man ma dem ci waaju bari xaalis bu toll fa dañ doon wax ci mbiram taali bi mu ne ma yow diw daf fi ñëw ne sa bay dafa la bàyyee téere bu nekk ci sa poche bi feeg yaa ngi dugal junne di génn te moom ma doon wax kat yàlla xam ne keroog bu ma joxoon essence gasoil ma jël ma ne ko adi moom dafa baax rek dañ ma ko mel rek amiin mu ne ma déedéet loolu dëgg la mu ne ma sëriñ bi dëgg la waaw man dama foogoon ne yow mi sa kër gi yow yàlla yow laa foogoon ne am na li ma dégg sax yow laa foogoon ne yaa am heure boo dugalee rek 5000 génn mu ne ma dëgg la parce que man mii xool naa ma ne ko déedéet dama ànd ak ñu baax rek parce que ñeent bu njëkk bi mooy ki la woon ne jugal dem kooku bëgg na nga dem ci demin bu njëkk te ma dara sax la xew gannaaw moo tax ma ne mébétuma benn yoon billaahi yàlla boole ma benn mbooloo mu dul dëkk bu rëy ma dem benn waaye bu baax ku am ci man cofeel ne ma dama mébétool nga jokkoo diw ngeen dugalante ba ci sax ziyaara ngodi ba lii ak lii ma ne ko pour lan xam naa fu mu jëm mu ne ma parce que ku am doole la ku lii ma ne ko man ñi ma bëgg a jaxasoo naa ñoom ba pare de ma ne ko gars yi ma bëgg a jaxasoo naa ak ñoom ba pare mooy ñoom ayu ba ndaw ñu ne dëkk ci ay néegu banko ca mare mo daal am difficulté dem ba ci diggu tool yi du ko gis ku mënul dox amoo tànk ci zahir mais foi dafa am doole détermination dafa am doole ambitions and determination and ambitions are the wings of success. Quand tu es ambitieux am détermination anglais ñu ne they are the wings of success ñaari mbagg yi ngay naawee pour am succès wala réussir ci sa àdduna mooy nga am dogu waaye am ambition bëgg lu rëy waa ji ma ne ko diw moom de ponkal la mais man ñëw bëgg a jaxasoo naa ñoom ba pare de mu ne teg ma ne teg doo fi ñu toog ñu sant yàlla doole jooju nag moom lay tëjee li ñu koy may source bi mooy leen ci yàlla ruuxaaniyatu bi the power doole gi ñu bëgg ba lu ñu bëgg lu ñu jàmmarloot sotti ma ne mooy diine ji nag dafa am ay station génn nañ ci benn léegi muy Ramadan mais station bi ci gën a màgg nga xam ne du pan du manqué essence du mooy as-salawaatul xamsu juróom moom it muy 5 station boo solee ci bii balaa ngay yegg ci bële boo manqué ne nga jëlaat mooy as-salaa bokk yi problème bi àdduna bi boo ko nattee ba mu dalee ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee bees wax naa ko ci émission bi DTV bi ñuy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la am ñu dajee ci Saqifata Bani Saada ne Seydina Saad la ñuy jiital ñële ne déedéet al a'immatu min Quraysh ñoo war a jiite am ñu dem seen Abubakar na ko kaay gaaw Abubakar ne la yonent bi ñu tiim ko di ko defar di ko fi bàyyi mu ne ko waaw mais l'islam mbooloom l'islam ma ñu nga bëgg lii ak lii seen Abubakar ba ñëw
en tout cas ñu réglé problème ba Seydina Aboubacar Seydina Omar wax li mu wax jiital ko gannaaw bu ko alxuraan junjee sax ak yonent bi ba ci mbooloom xawaarit mi ba jafe-jafe amee seen diggante Seydina Ali la xewoon laa xukma illaa lillah Seydina Ali ne kalimatu haqqin yuraad biha baatil li ñu wax dëgg la ne yàlla rek lañu war a déglu ci ay àtte mu ne dëgg li ñu wax dëgg la mais dégluwuñ ci loolu yàlla rek moo war a àtte dëgg la mu ne waaye namuñ ci loolu rek ñaari dégg-dégg yooyu nag ak ñaari xëccoo yooyu moo fiy des booba nag la xëccoo ci ñenn ñu commencé jaar si taarixal islam yi jàng ngeen ko duma ci ñëw ba ci mbiru tarixa yi ba ci Seydina Cheikh tarixa bi nit ñi xawee am lu mel colonisateur yi ñëw am lu ñu dugal wala biir Algérie Amadou Mahtar ca Libye ku ne xam ba Bisda ca Algérie demee Seydina Cheikh xool moom yàlla may ko teraanga mu am wërsëg Seydina Cheikh dafa amoon wërsëg nekk ndaw lu njëkk jarul wax à l'âge de 16 ans mu xëy rek yëg ne am na problème boo am jàng na am na xam-xam mu fekk ñaari baay yu baax la bokk ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na wërsëg mais mu gis ne am na problème boo am buñ ci jógul adduna bi suux mu may ndigal soxnaam mu ñàkk ñaari woy juróom may ndigal ay soxnaam tàggoog ñoom takk ndigg li du boppam de mu ne lii ma gis nii faw ñu réglé ko ni ñu koy réglé du alal ndax man am na alal am na teraanga entre parenthèse sax am na benn ndaw ku ndaa bu doon ci jamono ji moom nee nañ li ko doon yóbbu ci Seydina Cheikh mooy añ bu neex ak reer bu neex ak ndékki lu neex kese waaye xool leen ànd ak waaye xool leen añee ji ci ku baax sax ak sa biir dana fees nga am lu neex Seydina Cheikh bi mu génnee àdduna mu taxaw ne man maay xalifatu Cheikh Tidiane te neexutoo na weddi ndax mu ngi yore woon ci maqaama ak mbóot lu xam ne neexutoo weddi te kat moom am ndaw ku ndaa xaw ma danaa ci ñeme teg ne rek la woon wala dem rek que Seydina Cheikh ci li day neex waaye bi nga dendeek waaj jaaykatu parfum bi lu mu garaaw lu mu sant ndaw lu muy def ba parfum bi du la xëy mënu ci dara mën naa laa bañ a may mën naa laa bañ a jaay mais sama parfum bi moom bu mu xeeñ diwul kenn amee ko ma xam ànd ak wàllu yàlla ngi noonu demal sax li bàyyi su lay wax taalibe bi ñëpp dem nañ su ma fi desee man kenn moom sax dana dem ba sax woote sax ma xamoon sëriñ bi Seydina Cheikh loolu ci la nekk di dox ba indil ñu tarixa bi xam ngeen loolu lu muy tënk te ci jamono jooju lañ toll tey ku nekk nee na moom la ku nekk nee na moo mën a defar li ñuy dimbalewaat te toujours ma wax ko adduna bi mu ngi fees ak ay milliards mu ngi fees ak ay oto mu ngi fees ak ay borom xam-xam mu ngi fees ak ay université mu ngi fees ak ay recherche mu ngi fees ak mais tey la problème bi gën a bëri boo taxawee jàngat taarixal islam yi nihayatul umam bu docteur Amr Khalid bu Misra wala Oustaz Amr Khalid loolu titre intellectuel da nga gis ne ñépp kat ñi ci muccoon ak ñi ci kii mooy delluwaat ila ruhaniya al awda ila ruhaniya delluwaat ci buum googu yëg-yëg boobu ngay am sa diggante ak sa borom mais gis nga bu ñu toppee poñetam adduna nii xataa daayira yi nañ dajale sëriñ bu ko ci topp da nga démissionné daayira bi lu ñu indi ma ne sëriñ bu ko ci topp da nga xëy démissionné sëriñ bu ci topp sama tool yi kaay leen bàyyal ma ko da nga démissionné ndax taalibe yi kat mën nañoo ñëw bay junney mbaam def ci junney saakoy engrais te doo am fukki kilo gerte yàlla sañ na ko mën na ko te léegi mu def ko xam ngeen ni yàlla ku mën a seetaan la benn waaye nee nañ ko yàlla ku baax la mu ne pourtant waa ji kii nii këram tey nee na amuñ lu ñu añee te nga ne yàlla baax na yàlla bu baaxee ku mën a seetaan la waa ji nee na ma añu tey kon ma ne li ñuy dimbale mooy ñu delloo ci diine ji
as-sila allati baynana wa bayna rabbina delluwaat ci yàlla yàlla wan na ñu ni ñuy delloo li ci ëpp solo muy julli juróom na ko nit ñi jàngataat nañ ko xoolaat julli gi du allahu akbar asalaamaaleykum déedéet jàpp bi ngay jàpp nga am yëg-yëg bi maa ngi jàpp sëriñ Ali ibnu Cheikh Alhaji Abdoulaye bi ñuy dem Mali moo ma woo ci autoroute bi ne ma sëriñ bi mu ne Cheikh Mouhamadul Mahi bu fekkee jàppoo ma ne ndaw sëriñ bu am yar fekkee jàppoo ci parle way fort ci kanam média bi sëriñ Aliou ibnu Cheikh Alhaji Abdoulaye ne ma Cheikh Mahi Khalifa Baye Niass mu ne Cheikh Ibrahima yow bu fekkee jàppoo dafa bëgg ngeen ànd dem Mali ma ne ko waaw waxal ma sëriñ bi ne ko man moom rek la jàpp ni leneen wala keneen ku ma jàpp waaw man moom rek la jàpp ci guddi gi la ma yónnee soo fi ci guddi gi waaw man jàpp mu kenn ku may jàpp mooy sëñ bi te bala nga ci doon xam dara yow moomu nag essayé la nga xam ne sëriñ bi laa jàpp wala jàpp na leneen wala keneen bi ngay jàpp al wudu ila salaa maa ngi dem jàpp julli jàppal bi nga ñëwee ba taxaw allahu akbar nothing else but God dara yàlla rek mais moytul nag en allahu akbar ne yàlla rek dégg tëll rek tëb déedéet des na Majnuun Layla waxoon na fi daaw bi nit ñi di julli muy jaar ci diggante sàppe yi dugg di génn ba gars yi ne salaamaaleykum rek sa sëqatoo ko indi waaye yow sa ñàkk yar gi nag mu ne lu ma def nit ñi di julli ngay jaar ci seen biir sàppe yi di géntoo ko génn mu ne man mii ñu ne ko waaw yow na dañuy boo fontoo mu ne man mii su ñu ne ko su julli gi mu ne waaw xajab Layla bi sama ki ma bëgg xajam bi moo réer moom laa doon seet mu ne waaye waat naa ci yàlla ne bu ngeen gëmee woon ki ngeen di julli ni ma gëmee Layla ba bi xajam bi réeree may dugg ci seen sàppe yi yëgu ma ne dugg naa ci seen sàppe yi bu ngeen ko gëmee woon yàlla bëggee ko du ngeen ma gis may dugg ci biir sàppe yi ndax man yëgu ma ne maa ngi woon seen biir sàppe yi te waruma Layla de xajab Layla laa lu woon mu ne billaahi yëgu ma woon ne maa ngi dugg ci biir sàppe yi te waruma Layla xajab Layla laa doon war yéen ngeen di jàkkaarloog seen borom yéeg ne maa ngi bokk yi nañ xoolaat toq boobu ana yow ak sa borom julli mais lu simple julli dem ci jàkka ja daf ci am solo parce que yonent dafa benn xadis bàyyi ci xel idaa raaytum bu ngeen gisee kuy daagu mais daagu yonentu boobu doo fexe ndem ni yonent bi nee na bu ngeen gisee kuy daagu diggante yow doo fexe essayer bokk ci baatu kuy daagu jooju ndaw yi da leen daagu di dem ci jàkk yi julli yu juróom nañ ko essayer bu fekkoon dama naan 2023 bi fi ñu toog nii ba ñu dajee insha allahu 2024 ci koor gi suñu slogan na nekk as-salaa al-jamaaiya julli mbooloo bu danga noonu ma ne buñ ko mënee def slogan ren ba 2023 te jàkka ja rek wal maazur ko am ngànt am nga ngànt waaye suñu mbooloo mii daal ni ma ko waxee nga xam ne dama ne ellente woon mbooloo yëpp mel nii dama bëggoon suñu shiar bi gën a fës li ñuy gën a xamee mooy li ma borom dëkk Baye Keba Diaw ci njigi wax ci Xasan Gueye ak ci ay doomam c'est très important ak ay doomam Baye Niass Gueye waaye li ma Baye Alaaji Mouhamad Lamine bu Medina Cheikh Alaaji Babou na wax ci Keba Siñaan ak Paate Ndaw ne ma bu taalibe yëpp de taalibe Alaaji Babou yëpp meloon ni seen taalibe yi ñaar ñii ci julli juróom ak noddu ak malaana wasifa mu ne ko noonu mu baax de mu ne ma ñaar ñii di Keba ak Paate Keba mooy noddu malaana wasifa bi ñoo nangam ma dem Abdoulaye ak Cheikh Abdou Samad fedd li moo ko ellente woon dem naa nag ci benn dëkk boo xam ne am na ku ne ma sëñ bi waxal ci sa mbooloo bi ñuy ñëw di wasifa si ma tudd dëkk yi wala ma bàyyi mu ko tudd
d'accord depuis muy commencé ci wala jaru ko waaw ñu jaru kon julli juróom rek loolu laa bëggoon a fàttali sama bopp ba demee ba am ngànt nag addiha jooxe ko ci anam bu wér ar-ruhaniya inna salata tanha man dama ne les politiciens ñi bëgg kii buñ bëggoon a contrôler nit ñi wala boog ba bu nit ñi sànni bu nit ñi toj bu nit ñi kii nañu fexe rek ñu julli ji respecté julli bi mais xam nga nag ku xëy nekk place de l'Obélisque fajar julli woo tisbaar julli woo takkusaan julli woo timis bu guddi boo moytu da nga sànni xeer mais je da ko neex def buñ doon julli rek buñ doon julli police duñ ci am soxla lacrymogène du laal kenn inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar benn kilifa Mor Diagne Sine waa Sukuta la këram ca Manchester Bronx ca New York patron ne ko yow affaire diine yi lu ngeen ko baax diine l'islam ak christianisme ak judaïsme yooyu yëpp tardé nit ñi rek la Mor Diagne moo nettali ci këram ne ko diine yi ñoo tardé nit ñi lu ngeen lan la Mor Diagne ne ko waaw pour nit ñi jub rek bañ a kii mu ne ko non loolu jaru ko fii ci américain li ñu am ci police doy na police bi li ma am ci ngànnaay doy na ku jàdd rek police ñoo réglé la mais est-ce que réglé wu na inna salata tanha anil fahsha'i julli leen digal leen son doom yi ñu dem julli ci booy julli da nga doylu waa ji dina ñëw yërëm la fekk yow moom nga yërëm waa ji dina ñëw fekk la nga tëdd ci googu dem ni waa ji day fekk yow ba mu ñëwee rek nga ko yërëm sama xese boobu may nett bay gis nga kii boutique bi boo demee ak boutique bi am na ci 300 ci biir Amérique ñoo ko te boo demee ma nga fees dell ak ay bëri julli nett lu la ba sonn programme bi wax ji mooy as-salaatu fi jamaati waaye ci jàkka ja ndax dégg ngeen ma loo ci mën a teg nag ci ruhaniya zikkër gi dama koy tënk ci ku nekk ci ñun yaa dem sukk sëriñ bi ne la nangu nga ne waaw da nga ko saxoo doo ko bàyyi nga ne waaw mu ne la astaghfirullaha téeméer suba ak ngoon salaatul fatih wala salaatu ala nabi téeméer suba ak ngoon laa ilaha illallah téeméer suba nga ne nangu nga ne waaw mu ne tàllalal Cheikh Tidiane teew ba nga jàngee fatiha ak ñett salaatul fatih niyaabatan an sayyidi Cheikh Ahmed Tidiane ngay wax nga tàllal ndaw tàllal bu rëy sëriñ bi ne tëf barke Cheikh Tidiane jël la damay wax ne foofa bu sëriñam ndaw ko ndax bu tourné woon sax ne la dagg naa la ci tarixa bi mënu ci dara Cheikh jël na la bu yàgg ne la cas mënoo ñàkk jaar ci moom nag bi sëriñ bi ne ni yaabatan an sayyidi Cheikh Ahmed Tidiane rek la Cheikh ne cas yóbbu kenn mënatul la cee daj ndax shurutu tariqati li tariqa shartaay tariqa bi la politique bi moo am moom parti wala l'autre parti mais charte tariqa bi moom ashurutu li tariqa laa li shuyuuxi shartaay tariqa bi bee ko moom Cheikh Tidiane jël la nag ne la cas astaghfirullah laa ilaaha illallaah salaatu faatiha wasifa ci benn yoon 40 minutes mënoo ko waxuma sax ca jàkka ja ci jumaa ja mais ku mel ni man ndax laaj nga sa bopp koor gi ndax benn yoon wasifa raw na la ci laaj ko sa bopp lu tax ndax koor gi ak yëpp ndax wérde nga suba ak ngoon koor gi rek laa wax waxuma la ci wees ndax laaj nga ko sa bopp xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu laajal sa bopp wérde bi ndax maa ngi koy respecté ajjuma ji passé xadaratul jumaa keroog bi ñu jógee ci Xasan Gueye bi ñu ko jébbale borom bay ñëw ba ñu xool muy 7 heures nanga moyen wala 6 heures moyen fi ma toll dama ne auzu billahi min astaghfirullah salaatu faatiha ne laa ilaha illallah tëj ne xadaratul jumaa ndax maa ko engagé wu bàyyi xel ci xadaratul jumaa
demal ci jumaa ji wasifa ji bàyyi mat ba mu ne ngant du sax digg naa imam Babacar mu ne bàyyi mat mu ne dafa ruus mu ne allahu akbar julli ji mu ne mu toog di def leneen bu ko lu muy def sax mu ne lu muy def sax leneen lu muy def xam ko wax day mel ni góor ga bay laajo li waxoon bàyyi sa saaga yi mu ne ko alaaji su ma saaga wut lu may wax ma ne foofu su ma waxee def nga noppi jarul wax sax ne noppi rek mbokk yi yàlla defal jàmm yàlla fajaat yëpp yàlla nañ dajewaat ci ay daje yu yàlla gërëm ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp maa ngi nuyu Daarul Muhibbiina ci Espagne ñu ngi nii di ma yónnee message ci seen groupe WhatsApp jiite ko di Mor Gueye Wilane ñu leen di am naa yaakaar ne mën naa am ñu ngi suivre en direct waa Gisona ak waa Lerida ak waa Algeciras ak waa Barcelona ak waa xaw ma sax dëkk yi mu tudd ñu ngi leen di nuyu bu baax waa Amérique Abdoul Wahab Diété depuis Minnesota ca Minneapolis maanaam ñun ñëpp ñu ngi suivre daal mu ngi gën a partout dans le monde ñu ngi nuyu ñëpp ñu ñaanal ñëpp jàmm yàlla dafa jaar yëpp mbokk yi nañ di julli ji te jàkka ja mbokk yi nañ di wasifa ji te jàkka ja yàlla defal ñu tawfeex li ma ubbee woon rek mooy alxames yàlla may ñu kattan ñun ñëpp incha allah 16h ñëpp nekk sur place ku bëgg a jëriñu du ma ko yàlla bëgg jaay ndax yàlla bëgg naa jëriñ ñëpp loolu man maa ko yenoon danaa dajeeg yow foofa da ngeen di wax اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله القدر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله القدر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم سبقنا صراط